mais nag kay. la. mais rek. li nga bëri tey lan la. mais rek li nga bëri tey lan la. bi lay bëree ma sax xam nga booy bi ñeme woon xeex. ñu ne ma yow taxawal nga dëgër rek booy bi bu duggee stade bi boo xeex ak moom da nga koy humilier. mais ba ngeen bëree xeex mais su ma ñëwoon bëri comment bi jeex na bu yàgg. mais ba ngeen bëree première action bi boo la sànnee. diituma war na xoolal arbitre moom daa génn moom moo génn ba pare. booy fii daan yenn booy yi kii doo la jaaxal. mais rek gis nañu tey da nga bëri ak conscience tranquille. mais li ngay bëri yëpp yaa ngi ànd ak sa xel si biir. li ma dox man su may doon matinal damay ànd ak sama xel xam nga lu moo tax. doobaram ji lay àndal si lépp kii sa matinal di ànd ak moom foo nekk da ngay ànd ak sa xel. ndax man bu ma dee matinal damay teg lu métti. mu am combat ak le 23 août maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam lu rëy. wër na alxuraan. laa ma ji nii dafa sonn. mu jàppale ma xoolal daan ànd matinal suba ak ngoon. dem saal ak yëpp moo daan àndal. xam nga fayam wër na alxuraan. bañ demee vaar tiito ak la nga xalaat. dégg li ma la wax. man yëpp ma laa def déggoo si naan tiit. voilà ñun duñ tiit wër na alxuraan day daw rek. maa ngi bëggee waaw maa ngi ñaanal aara ak Poudine déet am na le 23 août ñoom bu ñëwee yàlla na leen yàlla may ndam di ñaanal aara Fass waaye aara Fass manqué nañu ak Telfa wër na alxuraan ñun xam nga rek igir bi ñun dañoo bokkoon doon day bay danga xëyee gisoo kenn day am lu la métti bilaa wala taala aara Fass ak Telfa manqué nañu trop te bu doon suñu sago ñu xëy gisaat leen wër na alxuraan booy ñu ngi leen di ñaanal fi nekk suñu xol ñun ñëpp ñooy foofu yaay aara Fass bu ma rombee dañuy waxtaan lu bëri maire boobu noonu dafa sonn si xale yëpp xoolal ku am combat day dem ba fi nga dëkk wër na alxuraan mais looy wax sa adversaire ak loo koy ñaax. non ma nga wax décourage man dama nekk xale bu réew mais soo ma fekkee sama réewante rek moo ne ne réewoo man Fall laa sant Mor Fall mooy sama papa. billahi wala taala Mor Fall tamit nekkaat sa course. waaw ba pare nekk sama course. su ma entraîné wu daf may saaga kenn du ci mën dara. bu ma dóoroon bu ma demee am ku ma ko kalaame lu ko neex la may def amul ku ma kalaame ndax mooy sama papa. li ñuy daj yëpp moo ñu koy teg ñun góor yi dëgër rek yëmbal c'est la big bag voilà ñun ñëwuñ beneen dëkk. man Pokola la tuddee boppam ma daan ko léegi na beneen Pokola bi ñëw. Pokola man bu mag bi. na ñëw incha allah tey rek na ñëw. dama ko def comme sama papa rek ma ko combat ba mu taxawee ba léegi daf may woo def ci yaa ko mën fuuf du ma sa bopp nangam te combat bii nii dama see dégg lu ne war na alxuraan waaw waalo maa ngi bëgg si ñoom di nuyu sama xarit Bac ak Omar ak Mofal dañoo jóge fële ba fii parce que Seydina Mohamed waalo lañ jóge ba fii war naa mujj nii kon naa mujj mënuñu woon def lu dul am victoire mooy loolu aje yow réega yi nii te bopp baa ngi fi de ah rek bopp baa ngi ba bopp baa ngi fi rek te rek daa def tekk de rek daa def tekk de